Pape Amadou Ndiaye sa frère de parti la yéen a bokk Benno Bokk Yaakaar ngeen bokk dëkk bi muy sa frère ngeen bokk lépp seet si bi nga koy ñëw di ko seet kontaan nañu lool ñoo ngi leen di nuyu ñëpp di nuyu seen délégation di leen dalal ak jàmm. fii da ngeen fee war a ñëw ndax docteur Pape Amadou Ndiaye yaakaar naa ne ñëpp a ko xam ci biir Thiès muy koo xam ne responsable la boo xamante ni le président Macky Sall rek moo ko ñor jigéen ñi ñoo ko yor jeunesse bi ñoo ko yor la population de Thiès ñoo ko ñor ñoo ngi leen di sant di leen gërëm kontaan nañu lool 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 lool. le fait que ngeen déplacé wu ñëw seet si monsieur le ministre docteur Pape Amadou Ndiaye dafa nekk loo xamante ni def ngeen lu rëy torop tey ci ñun di leen wax rek ne yàlla nag mooy dogal te yàlla nii mu ko dogalee fekk na ñun bëgg nañ ko ndax durant que ñuy ànd di nekkandoo ci terrain bi ànd ngor ak ànd nawle la ñu àndee kon tubaar fakàlla macha allah su ngeen ñëwee tey def une forte délégation ñëw seet si ministre dañ ciy kontaan bu baax a baax a baax di leen wax rek ne na seen xel dal ñu nit suñu xel dal na dinañ ànd ak yéen liggéey bi ni mu waree jël victoire bi teg ko ci loxo madame le maire teg ko ci loxo monsieur le ministre ñu ànd ñun ñëpp ñu liggéey ko te loolu li ñu koy may nag mooy nañu am fulla si li ñuy def am fayda si li ñuy def dañu ne waaxu daw la tépp daw la waaye boo nee yuréet wala nga ne mes day noppal say noon noppal say mbokk ndax fi nga bëgg a egg di nga fa gaaw a egg kon tubaar fakàlla macha allah ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax ne dal leen jàmm te xam ne lépp li nga xam ne dañ koy wut ci kàttanu yàlla ak mbaaxam yàlla dinañu ko may ndax ay gor lañ ko séqal ay nawle lañ suñuy nawle ngeen te ay liggéeykat ngeen ñun ñu bokk ak yéen conseil municipal bi xam nañ li ngeen mën ak li ngeen mënul yàlla nañu yàlla lafal cat lafal ko cat suñu kilifa yi fi teew tey. li ma bëggoon leeral tey ci gàttal rek mooy coalition Benno Bokk Yaakaar ak parti réew mi jamono jii may wax ndox la ak suukar boole tuur wala boole naan ñun ñëpp benn idéal bi la ñu yar duñu benn bloc boo xamante ni bopp fële la yaram fële mais c'est un bloc compact du agrégat ça dinañ ko wane le 23 janvier incha allah monsieur le ministre madame le maire li may wax mooy jeunes yi dëkk ci commune ouest bi quartier yëpp ay non kese moo leen différencier mais nous avons la même jeunesse autour du même idéal et cette jeunesse est prête à déléguer, à transférer son appui et son soutien à la coalition pour gagner au soir du 23 janvier Inch'Allah. dinañ booloo dinañ def lépp loo xamante ni dinañ ko ci dox dinañ ko def parce que ñun yàlla daf ñoo dimbali jëmbat fa nga wóolu dénkaane kala doy sa yéen ñaar ñii kii jiite majoritaire kii jiite proportionnel doy ngeen ñu dinañ ci xeex luñ ci war a dox dinañ ko ci dox. tey fii ma nekk nii li ma waxoon keroog kër Ibrahima Ba loolu laay waxaat tey franchement je suis à l'aise ci fii ma toog tey ndax yàlla dafa ma indi tey sama kër càmmeñ sama càmmeñ sama xarit muy docteur Pape Amadou Ndiaye jabaram nekk sama sœur moom tamit nekk sama xarit parce que suñu demee ba sama kër turandoo docteur turandoo soxnaam nekk sama kër muy Madeleine kon nga xam ne kon ñun jaxasoo nañu waaye yàlla dafa def ni que ñun man ma nekk réew mi ñoom ñu nekk APR mais yàqul dara ci sama diggante ak ñoom ndax dama ànd ak Idrissa Seck dem campagne ànd ak sama doom tëj sama kër ñëw toog fii bàyyi fi sama doom ndekete elle est enceinte docteur Pape Amadou Ndiaye jël ko ak jabaram en charge yor ko di def ay consultation di jënd ay ordonnance am yoral ma sama doom ba keroog bi xale bi wasinee ba ma ko laajee moom jëkkër daf ma ne tata Madeleine laay tuddee sama doom loolu rëy torop ci Madeleine macha allah mu def ca it lam ca war a def yëpp docteur mii keroog bañ ko defee ministre ma seeti ko dafa jàpp sama loxo taxaw ci ña fa taxaw ñëpp mu ni leen dama am gan gu mag tey gan gu rëy laa am muy sama xarit loolu tamit ndawul ci man madame Binta Bass mii keroog ba ko Sidi Kunta jëlee teg ma ci loxoom ni ma damaa bëgg ngeen jàppante nga nekk jigéenu Idrissa Seck mu nekk jigéenu Idrissa Seck nga nekk sama jigéen mu nekk sama jigéen da bëgg ngeen jàppante keroog la ma Binta Bass jàpp ba fii may waxee ak yow kon man tey fii ma nekk nii je suis à l'aise sama ñaari nit laa toogal ku ci nekk ci ñoom ñaar waxtaan naa ak ñoom foo xam ne sa morom fekkewu docteur
moo ma njëkk a wax lu rafet parce que franchement docteur c'est un grand homme nit ku baax nit ku gore nit ku suur nag macha allah ndax man du ma naa fekk damay wax li nga xam ne moom laa témoin moom laa gis te man lii may wax dama ko wax Idrissa Seck dégg ma ne ko li ma gis ci social docteur Ndiaye di ko def ca Thiès di ko def ak xol ma ne ko nit ñi di ma ko wax ci loo xam ne moom du ko fekkee docteur jàppale na ay nit ñuy def transformation ay jigéen avec bii est-ce que du sax moom moo ko fi créé parce que moom bokk na ci ñi njëkk a financé jigéen yu ñuy liggéey docteur dina ubbi cabinet bee nga ñëw fa def consultation def échographie gratuitement lépp docteur di ko di def social kon xam nga ne yow Ndiaye tey bu fekkoon ni loolu dong moo war a tax tey nga diriger Thiès kon tey yàlla doon na la ko def wante suñu borom nag nit ak bëgg-bëggam yàlla ak dogalam yàlla nag ñëw tey ci kattanu yàlla ak mbaaxam man président Idrissa Seck ak président Macky Sall li ñu def man lañ ko defal mooy boole bi ñu boole ñoom ñaar ñu ànd man mii lañ ko defal parce que nag dama am ay nit APR ba pare bokk réew mi Idrissa Seck moom dama ne ko booy am da ngay gëstu gis ma booy ñàkk da ngay ñaanuma ko yàlla da ngay gëstu gis ma kon tey ñoom ñaar bu ñu demee ba ànd franchement man lañ ko defal ñu indil la nag docteur tey une grande dame xoolal indil la ku baax indil la koo xam ne li may wax boobu duma ko bàyyi mukk lu ma wax def ko kooku yàlla rek moo ko mën mais lu ma wax nar naa koo def kooku moom mi ngi ci madame Binta Bass lépp jullit la nit ku dëggu la nit ku ñeme dëgg la nit ku ragal yàlla la te loolu yow gis naa ko ci yow kon yéen ñaar incha allah boo leen bokkee ànd incha allah au soir du 23 janvier bu soobee yàlla ndam rek la ñuy am parce que yàlla xool nag lay fay. tey mën naa ni comme ni ko sama grande sœur waxee tey ñun ngeen fekk parce que man kër gi ku ko miin laa kër gi nii ku ko miin laa réew mi laa bokk nag waaye monsieur le ministre musuma wan ni man réew mi laa bokk yaatal na ma dalal na ma kon mënuma jël kàddu te waxuma loolu ci moom laa gëmee que derrière chaque grand homme il y a une grande dame ci moom laa ko gëmee ci soxnaam tam bëgg naa ngeen tàccul ma maintenant dégg naa li sama frère wax sànq parce que ñun dualité entre réew mi ak APR sax gëm naa ne musul am fii dinañ ñun jeunes yi dinañ liggéey booloo suñu doole fexe ba en janvier madame la maire ñu teg ko ci commune bi incha allah te madame la maire mi dal na xel xam lu tax parce que bu dee compétence bi mu ngi ci moom bu dee xam-xam bi mu ngi ci moom bu dee yàgg bi mu ngi ci moom ba ko Idriss Seck tegee fii ci kii vraiment ñu suñu xool seet na parce que xam naa ñu mérite la waaw mérite la bu ñu boolee te aussi docteur jàppale ko yaakaar naa suñu victoire sax day gën a yomb waaw ñun ragal naa fii ci commune Thiès Ouest dinañ fi def 100%. man sama ànd ak ñoom nag dafa yàgg muy président Macky mii tey dañ daan bokk di añ di bokk di reer politique nag moo am nu mu doxee reer nu ñam bi la xam nga fu muy demee waaye nag bu demee nag na nga ànd ak ngor pour bu reer nu ñam bi ba saxaatee kenn def fi lu ñaaw kenn foo xam lu ñaaw man nag lii dama cee bég man ndax li nga wax rek sànq maay magi xale yi Idrissa ba may ànd ak moom amul oto jarbaatama ngi taxaw di ma dégg amul soxna magi jabaram ngi toog ni day am kóllëre ma jaay ko carte woowu dem naa ci tribunal dem naa ci police centrale waaye muy ba yàlla ñëw tey lu ma war a defal nag defal na ma ko ci la mu man doo jël sa lépp nag wékk ko doomu aadama waaye tey jii dafa neex ba pare ndax ku ne xam na ni soow ak mburu dafa neex te ñi xamee rek ñoo mën a sëy foon ka nga nab waaye koo nabul doo ko foon déedéet loolu waay foon ko la nag koo nabul doo ko foon wax dëgg yàlla maa ngi gërëm nag kan Binta Bass madame Guèye parce que ba mu ñëwee man la ko Idrissa Seck booleel ñu bari xamul woon ni madame Guèye jëkkëram Guèye la sant muy sama rakk ju baax nag wax dëgg yàlla kon su ma wooyee ni ma mag sama kaay gunge ma damay nuy ji ministre te ministre bi di loxo Macky Sall ak Idrissa Seck am njariñ ci réew mi ko amul njariñ kenn loo topp de déedéet dama ni ku fi ne te defoo fi lu baax kenn du la topp soo fi deful dara ñu di la nax di la téngal bu yàggee ñu bala ndax dëgg day taxaw ndax dëgg alal yàlla la
sa way nag neex na parce que kees gépp lay gërëm man nag yàlla def la ni benn yoon la nu ma sa am programme nga ñëw ca ba mu indi sa jëkkee ni watee leen Macky Sall man du ma fakk jëf loolu rek mën naa la cee gërëm kon dama ni monsieur le ministre réew maa ngi seen loxo de ñun jigéen ñi màggat ñii nag ndax man xale yi dañ may tooñ ndax xam nga màggat mu dëkk ca kaw ga mënut a wax nga di ko jox rajo muy wax dëgg yàlla ñu ngi may tooñ kaw mu bàyyi ko rek muy lekk cereem di ñaanal xale yi waaye docteur kontaan nañu taro yàgg sa ànd ak Idrissa Seck ak président Macky Sall ak Yankhoba Diattara xale bu yaru ay xale bi moo xam kilifa Yankhoba Diattara moo am kilifa Yankhoba Diattara moo joxe cër Yankhoba ki ko yar moo tax mu yaru yàlla bu mu perte dara yow ak moom ak man ak keneen Ibrahima ba nag sama doom nga sama xarit nga waaye nag léeg-léeg nga yor ju koy fàqamaan waaye léegi bàyyi nga ko ñoom samay doom la nu maa leen yar yàlla def na ci barke Serigne Touba menu yaakaar tey ak ëllëg Idrissa de nee naa ko yow doo Serigne Touba waaye bu doon jamonoy Serigne Touba man maay doon Cheikh Ibra Fallam ndax ba mu ñëwee daf maa fekk nag ci PDS mu metti lool waaye nag président Abdoulaye Wade gëmoon na ma ndax man du ma waxantu Boubacar Sall it gëmoon na ma parce que du ma waxantu lu ma gëmul du ma ko wax du ma neexal nit ñaari junni du ma neexal nit ndax fukki junni ndax ba may juddu damaa indi sama wërsëg te ma may dee juróom-ñaari mètre may topp kon nan wax dëgg te yàlla tax yàlla bi nu jàmm yàlla nu jàmmal raa bi maa ngi lay gërëm ab Binta nag yow mënuma la kuy gërëm sa bopp doo sonn man su ma la gërëmee sama bopp laay wax ndax dangaa gore yal na la yàlla gën a jubaleeg sa borom kër bi samay rakk ngeen sama lépp ma ngi jàmm rek nga may wooy te fu basee rafet rek Binta Baas danga koy jënd di ma jox ban ma booleeg yow ba la gën a rëccu ma ko moo tax ban waxee man leen lu mu amul ci parti bi keneen du ko am moo daan jël ay beño di ko def ci oto yi daw topp oto bu taxaw mu def ca ñam xam nga tey dina dikk kuy xaar yàlla doo xaddi xaar yàlla laa jaba tey changé bu nu ba kero ba nee dañ lay jox départemental ba ci guddi ñu maintenir loolu après nag lu jotul du am mi ngi soog a jot kon doxal sa dox ba kenn xool la ñu ngi sant yàlla bu baax di wax alhamdulilahi rabbil alamin di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant suñuy waajur di sant ñii nga xam ne bokk na ñoom nag àddina cant gi nag dama koy njëkke ci le président Macky Sall ak le président Idrissa Seck parce que nag ñoom ñoo waxtaan juboo déggoo fu kenn fekkewul ba tey ji ñu siiwal ko ba tax tey jii ma ñëw seet si sama càmmiñ lii muy le docteur Ndiaye mu dalal ñu nag mu dalal ñu dalal bu rafet macha allah docteur Amadou Ndiaye jërëjëf di sant nag Adja Garmi Fall Adja Garmi Fall moo ñu tette li mu wax léegi rek du ma ci dellu si waat ba ma ñëwee di politique si moom lañ ma booleel ba ma uufee ba ndëgëni boot ma rogganti ma ba ndëgëni xanaa sëru jaago yi lay changé waaye dara changé wu ci kon jërëjëf Fall yal na yàlla guddal sa fan yal nañu yàlla bàyyi ak yooyu ba ñu teral la ba nga tedd ndax nag yow lu ne mérité nga ko ci parti bi di sant bu baax nag ñii nga xam ne ñëpp ànd nañ ci délégation bi mooy rak di sama doomu ndey yii kese ñoom laa àndal ku lim juum te bëgguma juum ndax nag c'est des femmes yoo xamante ni macha allah ñëwuñu Binta Baas mais Idrissa Seck moo ñu ñor ak le président Macky Sall ak coalition bii ñu bokk tey muy la coalition benn bokk yaakaar yàlla bu suñu yaakaar tas monsieur le ministre jërëjëf monsieur le ministre ñu ngi lay jox bu baax a baax sa yéeguwaay di wax ne sa sœur moo la seet si tey monsieur le ministre sa sœur tàllal na la loxo ni le président Macky Sall ak Idrissa Seck tàllantee loxo ba siiwal ko ci àddina tàllal naa la sama loxo monsieur le ministre xamal ne sa sœur mu ngi ci sa wet sa sœur mu ngi ànd ak yow sa sœur yàgg na koo bëgg tey jii la ko suñu borom bi doog a dogal ñu ngi wàccee suñu bopp pour ànd ak yow jeunes yi ma àndal ñu ngi wàcce seen bopp ànd ak yow say jigéen a ngi nii toog te kat jigéen ñi nag ñoom ñooy yore doole ji de ñoo yor mbir mi de kon nag say jigéen a ngi nii xàmmee leen ràññee leen xamal ñooy kan ndax ñoom xam nañu yaay kan ba pare li nga def ci liggéey dëkk bii li nga liggéey ci dëkk bii xoolal dañ ko bind en lettre d'or bu fekk waaw parce que nag gis nga dëgg dafa baax foo ko fekk wax kum la fekk wax ko du yàq dara sa jigéen a toog noonu ci sa wet muy Rabiatou Sy sa rakk sa xarit aussi moo toog nee ci sa wet muy Ibrahima Ba di aussi nit ku baax
nit koo xamante ne bi ku nangoo sonn ci président Idrissa Seck la gis nga fii naaq fekk nekku fi parce que tey jii wax nañ ko léegi am na ñoo xam ne dañ daan ñëw ci yow te pourtant réew mi lañ bokk am ñoo xam ne APR lañ bokk te dañ ñaan ñëw ci waa réew mi xanaa kon lii la ci yàlla na moon moo tax kon jërë ngeen jëf aminte yéen ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm maa ngi ñaan yàlla suñu borom bi nag victoire bii nga xam ne ñu ngi koy séen yàlla na nekk razzia jeunes yi maa ngi leen di sant cant ku amul àpp gis naa seen coono gis naa seen taxawaay mën ngeen lu ñu mënul ñun tey jii muy ñu góor ñi muy ñu jigéen ñi suñuy doom lañu suñuy jarbaat lañu suñuy xarit lañu suñuy àndandoo lañu seen tante yaa ngi nii seen yumpaañ yaa ngi nii seen yaay yaa ngi nii nañu ànd def benn say ànd ak suñu frère sama càmmiñu bopp tey jii nag laa lay tudde sama càmmiñu bopp ndax kat nag yàlla moo ñu boole kooku mënoo ci dara mënuma ci dara kon nag nañ ko téye te yàlla tax buñ ko téye te yàlla moo ñu ciy jàppale kon jërëjëf monsieur le ministre jërë ngeen jëf duma parce qu'il faut absolument am aram mais nag on a une femme à la place qu'il faut. dëgg la alhamdulilah waaw maa ngi ci doon ñëw ndax dañ ne derrière chaque grand homme il y a une grande dame mais derrière chaque grande dame également il y a un grand homme te ñoom mënuñoo dem bàyyi ñu ñun mënuñoo dem bàyyi leen kon nag yal na yàlla yàggal suñu ànd ak ñoom yal na yàlla téyal boppam ànd bii yàlla bu ci seytaane mën dara yàlla bu ci naafeq mën dara yàlla bu ci yàqkat mën dara lu baax liñ ci bëgg daal yal nañu ko gis alhamdulilahi rabbil alamin yumpaañ maa ngi lay nuyu bu baax yi sama yumpaañ macha allah maa ngi lay nuyu lu bare bare ak sama jabar jële bàyyi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax kon lu ma ci juum rek ngeen jéggal ma ko te yàlla tax waaye daal bëggoon naa mu rafet lool ba dégg-dégg bi neex lool wax dëgg yàlla seen xol yi neex lool kon yàlla na yàlla fay soxna. kan la ñuy jox kàddu gi le ministre de l'artisanat kan la ñuy jox kàddu gi ki ñu jox artisanat en moins de 2 mois nga liggéey loo xamante ne boo ko seetloo du ko am yu ñu leen say financé yeen wisal biy daw góoru ma dégg jaan kan la ñuy jox kàddu gi ma sàmm nga yéen kan la ñuy jox kàddu gi Birame Ndiémé ku fekk di fay buur yi kan la ñuy jox kàddu gi ku dul wax lu ñaaw du ko jëf du ko wax kan la ñuy jox kàddu gi ku sigir président daral jigéenam Adja bi Tabaas docteur Baba Amadou Ndiaye la ñuy jox kàddu gi góoru ma dégg jaan la ñuy jox kàddu gi kàddu gaa ko monsieur le ministre. maa ngi sant sunu borom di julli ci sangu-sang yi kontaan lool ci taxawaayu tey bi lii nag lu ñuy wax ne du hasard yoon la yàlla daf ko bind démb tey soog a ñëw te ba mu ko bindee daf ñoo may rafetal ko ndax mënoon na ko bind mu jafe mais da koo rafetal ba tey su amee day yomb ndax ba ñuy door ku ci nekk na ko wax amoon ñun suñu bopp amoon nañu ay ambition yu claire pour mën a diriger dëkk bi am suñu programme taxawal ko dugg ci askan bi waxtaan ak ñoom mais président de la république ba mu ñëwee toog ak ñun ne ñu dama bëgg pour rafetal coalition bi nga bàyyi waa réew mi jiitu ma ne ko président man loo bëgg ci nga xamante ne luy defar dëkk bi la yaa ngi ma ci doo ma ko sas sax maa ciy jiitu waaye nag dama bëgg ki may àndal na fekk koo xamante ne day àndandoo ba day rafet te loolu président wuyu na ma ci ndax kim ma booleel ñëpp leer na ne àndandoo bi dina rafet incha allah ndaxte lu tax ma ne àndandoo bi dina rafet mooy soxna Binta ñun fii lañ dëkk Thiès musuñ koo déggal lu ñaaw musuñoo dégg loo xamante ne lu tel ni tarafata ay nit teg ko ci moom kon tey suñu waree ànd war na mën a rafet tey nag moom mu def lu rafet parce que moom moo jóg daal di ñëw fekk si ñu macha allah moo tax tamit loolu ngeen def noonu xamal ne nga séq nga ko ak gor ànd nag ak délégation boo xam ne man dama koo naw su ma nee délégation bi dama koo naw moom mooy soo jógee ànd ak soxna Garmi loolu kese rek doy na soo ànduloo nag keneen ànd ak Garmi kese doy na su àndandoo ndaxte Garmi li ñuy wax ne moom mooy identité remarquable bu réew mi moom mii la kon
Garmi nag dafa wuyu turam kon nag su àndee ak moom rek man sama xol sedd parce que Garmi ñëpp xamal nañ ko lenn moom mooy dafa dëggu su fekkee yow ànd nga ak moom kon xam naa ne am nga jikkoom ndaxte olof dafa ne ndox dafa tàng ñu ne ndox tàngul ànd ak safara tax mu mel ni mu mel kon xam naa ne nu mu mënti mel rek yéen ñaar su ànd nuroo ngeen jikko moo tax ngeen ànd ngeen ñëw ànd ak délégation boo xamante ne ñu bare ci yéen ñëpp su ma doon wax ak ñoom di leen lim du ma fi pare parce que ñoom ñëpp yàlla dafa def ma rafetal sama diggante ak ñoom ngeen ànd ak sama jeune frère sama xarit mooy Ibou Ba mi toog te Ibou Ba lu tax man ma gën ko naw dafa ñàkk ki ñaan parce que lii ñuy def nii tey ak taxawaay bi ñu taxaw il avait les mêmes ambitions mais bëgg Thiès bëgg développement Thiès moom moo tax bi ñu waxee moom mu daal ne waxuma ne da ànduma ci ànd naa ci mais man maa jël nekk chef de protocole te luñ ciy liggéey maa koy def loolu gor moo koy def noonu laa gis ne que ñi nekk ci réew mi la majeure partie dañoo nangu lii nga xam ne dañ ko jox loolu lu ko def jikko démbam la kon tey su ñëwee ànd ak sama jabar soxna Rabi parce que kii mook sama jabar benn lañ dem nañu ba campagne muy nekk ak man nit ñi dem naan ko mais dégg naa ne Rabi dafa dem benn bokk yaakaar parce que mook docteur yi ànd kooku mu ne ko kooku kenn mënu ko dindi ak man day ànd ak ñun di xuloog ñun naan ñu Idrissa Seck ba ngoon jot ñu daal di mu ñibbi mais loolu yëpp ci rafet la ñu fase di waxtaan di ree teewul ne tey sama soxna am na turandoo ci biir këram loolu amul lu ko mën a dindi mais suñu ñëwee fii maa ngi ànd ak kenn ki nga xamante ne dama ko naw di sama rakk sama jarbaat boo xamante ne mooy Ndeye Fatou Tall mii toog mi ngi dëkk si koñ bi ak man ñuy liggéey moom mu nekk ci benn parti man ma nekk ci beneen musul wax gu ñaaw ñëw ci man jox ma cër lu muy def boole ma ci organisation bu ñuy def ci jàng yi pour mosquée bi moom mooy ñëw ba ci sama kër xoolul ne kii fee la bokk kon loolu dafa fekk dafa sóoraaloon ëllëg boobu nag tey la moo tax nag may ñaan fi ñu jëm muy jeunes yi muy jigéen ñi parce que ñooñu ñooy fer de lance de combat dama bëgg ne dafa am programme boo xam ne ñun dañ ko yenu mooy nu ñuy développer Thiès développement Thiès nag dafa bari ay fànn ci point de vue yëpp dañoo bëgg Thiès xar kanamam soppeeku te war naa nekk ndax Thiès est à 15 minutes de l'aéroport 35 minutes du futur port de Ndayane Thiès mooy xolu li ñuy wax autoroute Sénégal Thiès moo nar a nekk incha allah ci lu gàtt moo ko nekkoon da ko dellusiwaat mooy xolu chemin de fer du Sénégal loolu lépp mënul nekk ci biir Thiès te waa Thiès jotuñ ci li nga xam ne loolu xale yi amuñ ci liñ ci soxla loolu moo tax ñun ñu ak programme boo xamante ne xëyu ndaw yi moom mooy li nga xamante ne noonu ko président bëggee ci ñun loolu la ñu bëgg dox dañoo bëgg fii soxna si li nga xamante ne moom mooy fii muy mbuurkat bi dama bëgg président de la république mi nga xamante ne moom moo yor yëf yi mu daal di koy déclasser pour que projet yu mag les grands projets de l'État ñu mën ko def foofu on veut une zone industrielle pour que nos enfants aient un travail dañoo bëgg foofa ñu def fa espace yoo xam ne ay parc la parc yoo xamante ne ku fi nekk dem nit ñi dinañ jóge dëkk ak dëkk ñëw di fa dem ndax naat ak rafet bëgg nañ fa ay lac artificiel yooyu yëpp dañ ko faa bëgg pour que ñun ñu daal di nottu parce que ñu amuñu feneen ku dul Thiès kon dañoo bëgg Thiès nekk dëkk bi gën a rafet bëgg nañu sunu ay sëg ñu yaatal ko ba foofu ñu def fa plus de 10 hectares wala 30 hectares yoo xam ne dañ fay def sëg yu rafet yoo xam ne dañ koy urbaniser bëgg nañu sunu ay liggéeyu xale ñu wut leen ay emploi moom mooy ñuy def ay zone de développement artisanal boo xam ne sunuy xale dinañ def fa formation initiation ak activité ba dootuñu soxlal ñaan kenn dañuy maye waaye dootuñu ñaan kenn bëgg nañu hôpital de rang 4 parce que xel nangu na ko nous sommes à 30 minutes de l'aéroport du port
ak ñi ngi ci diggante Touba ñi ngi ci diggante Tivaouane kon Thiès dafa nekk foo xamante ne dañu war a am hôpital de référence. Première chose dañoo bëgg ñu yëkkati le plateau technique de l'hôpital bii suñ ci yeggee suñu paree ñu dugal ci biir zone Mbourkat bi ñu def fa hôpital bu mag a mag a mag boo xam ne hôpital de référence la parce que ñun dañoo bëgg lu am ci àddina bi lu fi gën mu am fi biir Thiès ñun amuñu leneen lu ñu bëgg. dañoo bëgg que ci biir Thiès gii ñu doxal ba nga xamante ne dañuy réurbanisation bi ni ñu ko defaroon cadre de vie bi dañ koy améliorer espace yi ñu def ko ay espace de jeunes et d'espace yoo xam ne xale yi dañ fay dem di fo di sport ak yépp piscine municipale dañ ko war a am xel nanguwul ñu dëkk bu toll ni Thiès amul piscine municipale xale yi mënuñoo fay soxna si su ma bëggee jóg ci suñuy programme du jeex ndax bëgg Thiès gi ñu bëggee Thiès te xam naa ne bëgg googu yow mii noonu nga ko bëggee moo tax mu doy ma xema xel nangu ko ma ne leen nag tubaab dafa ne peu importe la fiole wala la bouteille c'est l'ivresse qui compte tey jii sama jëmm amul importance jëmm ji am importance mooy Thiès ak développement Thiès pour que tey kii mën ko porter pour que ñu mën koo doxal ce programme et ce projet bi nga xam ne moom mooy le projet pour un Thiès émergent boobu ñun ñëpp ñoo ko bokk bu kenn xalaat ne jëmmam moom en tant que maire moom la déedéet on veut faire li ñuy wax bottom up maanaam du bas vers le haut quartier bu nekk dañ fay def benn conseil de quartier boobu liy xew ca quartier ba ak la fay problème ñoom ñoo koy wax suñ ko waxee ba pare ñoom ñooy premier conseil municipal foofu mooy yéegaat ba yéeg ba ci kaw conseil municipal ñu doog a liggéey mais dootuñu liggéey loo xam ne ci kaw lay jógee ñëw daal di koy sànni ci suuf yàlla def na ci zone ouest bi ñu nekk yàlla def dañoo bëri ay personnalité ak ay homme de valeur ay borom xam-xam dañ fee nekk diggante grand standing Malick Sy partout ay borom xam-xam ay généraux à la retraite ñi ngi fi ay colonels yoo xamante ne ñi ngi fi ay directeurs yu xamante ne am nañu xam-xam ñoom ñëpp dañ leen tàllal loxo pour que ñooñu ñëpp ñëw bokk ci liggéey bi di ko démarrer nag ci seen conseil de quartier daal di ñëw ku fi xam ne am nga xam-xam koo xam ne bëgg nga Thiès dañ laa woo pour la nga xam ne Thiès ouest bii ñu bëgg ko defar pour nga xamante ne ci ñetti Thiès yeeg ñëpp nag laa bëgg waaye Thiès laa gën a ouest laa gën a bëgg loolu ku ko mere mën nga ma may bëgg nañu ci fiir loolu ñu commencé liggéey bi te liggéey nag amul àpp man ku ma xam-xam ne sama liggéey amul àpp su ma dooree du ma taxaw xale yi ci biir quartier bu ne ñi nga xamante ne xamante ngeen ba pare sax mais ngeen commencé daje soo leen dajee ngeen daal di teg seen ay objectif ñun defoon nañ ko ba pare da ngeen koy defaat parce que jógoon nañ ci quartier yëpp 23 quartiers yi nekk ak sous quartier yi nekk ci ouest bi yëpp seet nañ leen def nañu plateforme wax nañu ku nekk li nga bëgg mais loolu da ngeen koy defaat ànd ko xale yi nga xamante ne ñoo waa réew mi ñun ñëpp ñu nekk benn parce que benn bokk yaakaar la ñu nekk léegi ñu daal di dem centre de vote par centre de vote élément par élément bu leen bàyyi benn kër dugg kër koo kër ngeen wax ne défendre suñu projet te projet bi fii léegi tuuti maag soxna si dinañ ko bind daal di koy tënk jox ko xale yi ñu dugg ci kër yi wax ak ñoom pour ñu défendre ce projet là qui est le projet du développement de Thiès amuñu beneen bëgg-bëgg Thiès boobu la ñu bëgg mu nekk waaye nag man sama xel dal na parce que man yàlla moo ma boole ak jigéen ñi muy ci sama liggéey muy ci sama lépp kon tey su yàlla defaatee ma boole ma ak jigéen pour que ñu mën a diriger liste kooku fekk na ma ci li ñuy wax ne woo nga naar ci guuxum soow kon vraiment encore une fois sachez que ñun on sera du ñu nekk koo xamante ne day wax dara ba pare am bàyyi ci ginnaaw man président de la république ba ma ko jàkkaarloog moom ne ko dinaa ci jàpp ku ñëw xalaat ko xam ne man dinaa ci jàpp dinaa ci jàpp ci biir dinaa ci jàpp ci biti ànd ak xale yi ànd ak jigéen ñi pour que Thiès mën a nekk li ñu bëgg moom mooy une ville référence dans tout le Sénégal et du loolu sax dans le monde ku fi bëgg jóg day naan dëkk bu rafet Thiès dëkk bu set Thiès dëkk bu am opportunité Thiès loolu mooy sunu activité mooy sunu ambition loolu tax maa koy wax di leen ñaaxaat ngeen di leen yónni nag ci président Idrissa di leen yónni ci sama jeune frère le ministre Yankhoba Diattara ne leen ñoom fi mu ne nii nañ taxaw fee ñun ñoo moom suñu xeex ñooy wax suñu xalaat duñu ci bàyyi kenn ba ci biir ba ca kanam 95% la ñu bëgg fii ci li gën a néew ñu gañe ko ñun bëgg ñu gañe laam-laamee dañoo bëgg daan toog ci kaw
ki nga xamante ne moom la ñu daan ñëpp xam ne Thiès Ouest wootuñ ko laam-laamee madame le maire incha allah dinañ ko teg sa loxo le 23 te loolu lu koy indi mooy liggéey jom taxaw maa ngi leen di sant leen gërëm